ndaje mi jàmm ju bare la ku gis ñii ma toogal ñu wër ma rek kanam goo ci xool di nga gis li ñu liggéey ci Sénégal lu jëm ci jigéen lu jëm ci réew mi développement luy indi jàmm njàngale ak jàppale suñu réew ñi fi toog ñëpp kenn ku ci ne palmarès la déjà ma bokk ak ñoom nag jamono bokk ak ñoom réew mi ñii ma liggéey ca ba may jàng nekk assistante sociale demee tey ci salle bi li ngeen fi gis ay assistante sociale ba waar elles ont toutes la plupart promis ba fa ba mii tey illustration la ci école boobu la génne Fatou Sow Sarr mi école boobu la génne ñun ñëpp tey ku ne traversé la nga traversé ñi nekk ay professeur ñi nekk ay directrice présidente nationale de la Croix-Rouge professeur Penda moom mi nga xam ne professeur d'université lu ne mu def ko ci réew mi tabax ko fi jàngale ko fi ku xool ñi fi nekk Anta Sané mii ci ñi gën a jeune génération secrétaire général conseil économique et social mu am nag ay kuréeli jigéen kuréel ñoom ñi ñëpp ci seeni kuréel ci lañ bokk ne ci seen générosité seen baax ñun tey dañuy sargal suñu nawle boo xam ne nangu nañ ne bokk na ci ñi tabax réew mi ñi ànd sacrifier seen temps seen alal ci seen métier dugg ci réew mi nañu retracer carrière am sargal ko loolu moo xew tey boo demee commune Fann Point E ga ma dëkk semaine a ngi nii ay délégation association féminine laay ñoo ñëw di ma seet si bañ déggee sargal bi ku nekk indi sa contribution ndax bëgg affaire bi am te groupe bu tuuti ñoo am courage Fatou Mboub tout à l'heure dina ñëw ca Calebasse yi ca Point E la bokk mooy doomu Tamsir Mboub elle est dans le cabinet de Moustapha Niasse le président de l'Assemblée nationale mais ba mu ko yëkkatee ñëpp a ko ci fekk les Calebasses de l'émergence l'amicale des femmes de Gaspard Camara la fédération des femmes de la commune de Fann Point E la FAFS de Tata Annette Mbaye Denneville que dirige actuellement Ndiouk Mbaye dafa feebar mais Tata Annette bu ngeen gisee message ba mu bind ne nañ fexe Penda Mbow liir ko wala Fatou Sow Sarr message baa nga ne kon kooku mooy suñu yaay ñun itam nekk suñu légende kon nag tey jigéen ñi ku ne jigéen amul solidarité boobu na nga ñëwul fii lu fi nit def lu baax yeneen jigéen reconnaître la ko kon ñun jàmm la ñu yéene wante jàmm te loolu mooy te ñun ñoo war a servir de modèle parce que ñoo fi liggéey nous sommes les pionnières de la promotion de la femme de la lutte pour la promotion de la femme tey ñu woote ne dañu bëgg a sargal seen sœur bii Adja Anta Niang Touré nga xam ne qui est née à Popenguine dans un village de la Petite Côte. La mère est née à Joal, une cousine du président Léopold Senghor, parce que ma grand-mère Sémou Senghor et la cousine Germaine Tchabambay est là. Nous sommes de Joal du côté de notre mère. ñun ñoo retrouvé ci jamono di liggéey suñu réew président bu fi ñëw fekk ñu fi ànd ak ñun gis lu ñu def le président Macky Sall gis loolu fonk ñu sargal ñu reconnaître li ñu def yépp Penda Mbow est là à la francophonie keneen noonu Khady Fall est là la FAO ñëpp xam na ne bañ koy door membre fondatrice bi les associations le RASEF le Fatou Sow Sarr yooyu yëpp bu ci nekk man fondatrice laa ca jéego yu bare bari parce que jigéen bu njëkk ñàkkoon a xam ay droit am ñàkk a jàng bu njëkk taxoon na bu bare bari lu retardé jigéeni Sénégal boo bëggee def leen te yow xam-xam ba ca war amuloo ko jànguloo école amuloo les moyens yoo ko defee def ko day jafe ñun yooyu yëpp dañ ci dugg alphabétisation des femmes autonomisation des femmes formation des femmes lu ci nekk ñun ñii ma lay wax ñun ñëpp participer nañ ci créer ay projet entrepreneuriat féminin ñu dugg ci boo demee Khady Fall Tall exemple yamu lay woon créer ko Lambaye ga mu dëkk
dans les zones rurales et cetera yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy jëriñoo di ko exploiter loolu yëpp ku ci ne mën nga expliquer mën nga wax fi nga jaar ak li nga def te nag yàlla def man ci kàttani yàlla ku ci ne dama ànd ak yow ba ñuy sos loolu ba ñu koy créer loolu moom ma boole man diamétralement nii ma ànd ak ñëpp mën a toog ak ñëpp parce que projet yu bari yi ci réew mi ba ñu koy sos bu ci ne man yàlla def na comme assistante sociale là de métier ñu bokk ci premier corps yi parce que après les sages-femmes les institutrices il y a eu le corps des assistantes sociales loolu tax la fédération nationale des assistantes sociales bañ may si jiitalee lépp lu jigéen di def lépp lu association di def dañ may woo maak sama collègue yi ma jàngandool ñu dem ca ànd ca ba tax li ñu def bari na ci réew mi depuis le président Senghor nag ba fii ñu toog ministère de la femme ministre yi fi jaar yëpp ku ci ne accompagne ne ca début ba nee naa la ca président Senghor ca président Abdou Diouf ay Mantoulaye Diène des noms célèbres ay Ndioro Ndiaye Maymouna Kane Caroline Diop man ci ñu jëkk ànd ak moom ndax suma cousine la moo ma yar ca Mbour école primaire moom ma jàngal moom jëkkëram Demba Diop kon man yooyu formation la hérité ba tax social bi may def école des assistantes sociales fekk j'avais le social dans la tête parce que enseignante bu mel ni Caroline Faye nga xam ne promotionnaire madame Annette Mbaye Derneville la promotionnaire madame Ndeye Koumba Diakhaté ñooñal man ci relève boobu laa jóge yare ma ci tànku Caroline ma ñëw nag ñëw collège des jeunes filles ñëw école des assistantes sociales ba ñu ne concours ma dem dugg ci bokk jëkk ci assistante sociale yi dëkk diplômé parce que bu jëkk assistante sociale yi ñu ngi daan jàngi en France à Montrouge en Belgique et cetera mais saluer ñëpp nag parce que kontaan naa ba fu mii bi mu informer les anciens ñoom ñëpp ku ci ne da nga ma woo ne ma ñu ngi lay féliciter dinañ ñëw la présidente nationale Dieynaba Sène ñëw na ba fii jëkkëram feebar mais lu ne def nañ ko on les retrouvera ñun ñëpp dans la salle ñoom aw xol tout le monde a réagi kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp